أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki ginnaaw bi nga xamante ni Buxtu Nasar daa dinay jël nguur gi bi waajuram faatoo ci atum 605 avant la naissance de Jésus, maanaam ci atum juróom benn téeméer ak juróom ci lu jiitu juddug yonente yàlla Isa alayhi salaam, ki nga xamante mooy Buxtu Nasar ci la daal di jëlee nguuru Babel, maanaam l'empire de Babel ci la ko ki nga xamante mooy Buxtu Nasar jiite di doxal la baayam daan doxal. waaye nag Buxtu Nasar daa joué rôle bu am solo boo xamante ni daanaka fa baayam yeggoon ca liggéey ba weesu na ko ba yokku ci loo xamante ni moo tax ñu naan kat Buxtu Nasar demoon na ba dominer àdduna bi. kon moom bokkoon na ci buur yi nga xamante seen nguur yaatu woon na lool, ndax tey bu ñu déggee empire de Babel mën nañ ni grâce ak Buxtu Nasar la. kon Buxtu Nasar moom la ñu bëgg a yeggali ci yenn xeex yoo xamante jotoon na koo amal ba jotoon na nangu suuf yu baree bari ci seeni borom. waxoon nañ leen sànq doon leen junj ñi nga xamante ñooy Yahuza. waaye ginnaaw bi nga xamante ni nag Seydina Suleymaan alayhi salaam jiite na ba daal di suñ borom daal di matal ab àppam ba jëlee ko fi. waaye nag ci jamono jooju moom Seydina Suleymaan ñëpp xamoon nañ ni nguuram gi da koo xaajoon ñaari pàcc, maanaam côté càmmoñ ak côté ndijoor. léegi côté càmmoñ dafaa defoon benn capital, defoon ko dëkk bi ñu doon wax Samira googu nag moo nekkoon capitalu wàllum càmmoñ. léegi nag côté ndijoor mu def fa ab capital bu doon wuyoo ci turu Orsulem googu nag moo nekkoon capitalu wàllum ndijoor gi. foofee nag la ñi nga xam ne dañoo doon wuyoo ci turu Salalatu Daawuda di waa Yahuza googu nag ñooñu ñoo duppee seen bopp tur woowu. Yahuza nag da di ab tur, maanaam tur boobu ci waa Israël noonu lañ ko doon wuyoo muy Yahuza moo nekkoon ab benn maanaam kenn la woon ci doomi Seydina Yaqub, maanaam alayhi salaam. Yaqub moo amoon benn doom bu doon wuyoo ci tur wi ñu doon wax Yahuza moomu nag mooy doomu Liatu bintu Labaan, mooy waajuram bu jigéen. moom nag am na ay frères yu baree bari yoo xamante ñoom la bokkaloon ki nga xamante mooy Yaqub ku mel ni Yuusufa alayhi salaam. waaw kon nag kooku mooy Yahuza, moom moo nekkoon maami Daawuda ak maami ki nga xamante mooy Suleymaan ak maami ki nga xamante mooy Isa alayhimu salaam. ñooñu nag ñoom ñooy ay sëtam. ñooñu nag moo tax ñu doon wuyoo ci tur woowu. su dee nag ci waa langum Kanaan ñoom ñoo ko doon wax Yahuda, maanaam Yahuda ci comme ni nga déggee ñu naan juif yi di leen woowee ci turu Yahud. kon turu Yahud mi ngi jógee ci seen maam jooju ñu doon wax Yahuza. kon Yahuza moomu nag ñooñu nga xamante ñoo nekkoon ay sëti Daawuda ñoo jëloon seen nguur gi, maanaam seen royaume daal di koy dàkkantalee seen maam moomu doon tudd Yahuza. kon nag ñooñu nag ñoo jiite woon fi nga xamante foofu la Suleymaan bàyyi woon ci côté càmmoñ doon wuyoo ci turu Orsalem, doon nekkoon capital bi ci jamonoy nguurug Suleymaan. ñoom ñoo wëyal foofu doon fa gouverner ginnaaw bi nga xamante Suleymaan wàcc na liggéey. waaye nag ci ki noonu foofu ne woon la Suleymaan tabaxee woon maanaam monument bu rëy boobu ñuy tuddee haykalu Suleymaan foofu la ko Suleymaan tabaxee woon muy monument de Suleymaan boobu nga xamante bokk na ci yi gënoon a yéemu ci àdduna, ndax dafa rëyoon lool te yéeme woon lool. waaye Buxtu Nasar nag bëtam teggikuwul woon ci fi nga xamante mooy Orsulem googu, ndax dafa nekkoon suuf soo xamante su ko jëlee rek day nguuram dafay gën a yaatu, waaye day am opportunité ci yu baree bari pour mu mën a daal di jël suuf yi nga xamante dina ko bëgg. ndax jamono jooju jotoon naa dugg fa nga xamante mooy Saam, jotoon naa dugg fi nga xamante mooy Dimask. waaye nag capital bi moo ko desewoon pour mu mën a jàmmaarloog ñoom, lam fa bëggoon desoon na koo am. waaye bi nga xamante ni Buxtu Nasar jël na nguur gi daal dinay dugg fa nga xamante mooy Orsulem, fi nga xamante fa la tey jii maanaam Qudus nekk, maam ñuy wax Jérusalem, fi nga xamante tey fa la waa Israël doon kii ak waa Palestine. foofu tey jii fa la ki nga xamante mooy Buxtu Nasar daal di dugg. waaye bi mu fa duggee nag ndeysaan moom Buxtu Nasar daal dinay xeex ak ñi nga xamante ñooy royaume de Yahuza. waaye nag bi mu xeex ak ñoom bàyyi leen fa dem, mujj gi ñoom nangootuñoo joxe li nga xamante mooy
impôt yi bañ nañ lànk ni kat ñoom duñu joxe li nga xamante mooy impôt. léegi nag ka nga xamante moo jiite woon royaume bi jamono jooju doon wuyoo ci turu Yehoyaqim moom kenn la woon ci buur yi nga xamante ñoo jiite woon royaume Yahuza. moom nag daa mooy ginnaaw bi nga xamante waxoon nag ki nga xamante mooy Buxtu Nasar ba pare bi mu mooy waxi Buxtu Nasar kat bañ ne du dootu joxati impôt waa Orsilem gépp ànd ak ñoom ni kat dootuñu joxati impôt te la Buxtu Nasar daal di dellusiwaatee daal di accaparer la nga xamante mooy Orsilem nekkoon capitalu seen royaume boobu doon wuyoo ci turu Yahuza ndax seen mooy gi nga xamante mooyoon nañ ko ak beew gi nga xamante beewoon nañ ko bañ ñoom kat duñ joxe li nga xamante mooy impôt. te leen Buxtu Nasar daal di xeex ak ñoom xeex bu métti daal di rey ka nga xamante mooy Yehoyaqim waaye xeex ak ñoom bàyyi leen après nag ñoom ñu ne kat dinañ wéy di joxe li nga xamante mooy impôt yi. loolu nag mi ngi am ci at mi nga xamante mooy atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar waaw mi ngi am ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar maanaam 597 qablal miladi maanaam avant la naissance de Jésus-Christ ci la loolu amee woon lu jiitu juddu yonent Yàlla Isaa la woon. loolee nag bi nga xamante am na ñoom ñu wëyal daal di doxal waaye nag bi nga xamante Yehoyaqim faatu na dañoo jël doomu Yehoyaqim daal di koy wutal ci palaasu baayam ki nga xamante moo doon wuyoo ci turu Sidqiya moom nag moom moo ñëw daal di wëyal la baayam daan doxal waaye nag bi mu ñëwee fekk la baayam tëraloon daal dina koy folli daal ni kat ñoom duñu nangu di joxe impôt ci buur bi nga xamante mooy wuyoo ci turu Buxtu Nasar ñu lànk ndax kat booba ñi nga xamante ni ñooy égyptiens yi ñi ngi leen di jàppale nekk ak ñoom ñi leen kat bu bañ leen su ngeen bañee bu ñu leen woowee ci xeex dina leen ñëw daal di leen di dimbali xeex ak ñoom mën a koo gañe waaye nag bi nga xamante égyptiens yi jàppale nañ leen teewul waa Babel moom booba seenu kattan rëy na rëy goo xamante ni ku ñu mës a song rek daal di nañ lay daan ndax Buxtu Nasar daa amoon doole lool amoon kattan waaye bi nga xamante ni Buxtu Nasar nag daal di nay dégg loolu xam loolu kat ñu ngi waajal pour song ko ci la daal di waajal armeem daal di leen di songaat jeneen cong ñaareelu cong goo xamante song na ko waa ñi nga xamante ñooy waa Israël di wuyoo ci yahudi maanaam juif yi bi nga xamante nag jubal na fa moom Buxtu Nasar ànd ak waa Babel ngir xeexeek ñi nga xamante ñooy waa Yahuza doon wuyoo ci empire de Yahuza léegi nag Buxtu Nasar daal di xeex ak ñoom xeex bu tàng accaparé dëkk ba xeex bi nag wuute naa xeex bu njëkk ba nga xamante moom la njëkkoon a xeex ak ñoom xeex bi mu ko xeex ak ñoom ba pare dafa rey ñu bare bari ca ñoom waaye bi paa moom rayul ki nga xamante mooy buur bi muy Sidqiya di doomi Yehoyaqim rayu ko daf ko daal di jàpp comme prisonnier yóbbu ko fa nga xamante mooy ardu Babel waaye tamit yebul ci loolu mu taal fa nga xamante mooy ardu Qudus muy baytul maqadis muy Jérusalem mu daal di koy taal bi mu ko taalee daal di jël ñi nga xamante ñooy jigéen ñi ñu fa nekkoon ay jigéen mu daal di leen di yóbbu fa nga jàpp leen ay jaam yóbbu leen fële mooy Babel xale yi ndawaat yi tamit rayu leen daf leen a jël yóbbu leen waaye nag xale yooyu noonu wax nañ ni ki nga xamante mooy Uzayr doonoon ab nabi ci Israël ci banu Israël xamante xistaam siiw na lool soo demee ci suratu Baqara suñu borom mi ngi ko fay nettali kooku nag di Uzayr ci xale yooyu nga xamante Buxtu Nasar jàppoon na leen ci la bokkoon moom Uzayr waaye nag bi nga xamante Buxtu Nasar jël na xale yi ak jigéen ñi ak buur ba ak ñenn ci ñi nga xamante soxla na leen daal di leen yóbbu fa nga xamante mooy Babel daal di taal fële nga xamante mooy Qudus daal di koy tasaare toj la fa Souleymane tabaxoon muy monument bu Souleymane boobu ñu doon wuyoo ci haykalu Souleymane moom buur bii di Buxtu Nasar moo ko toj bi mu ko tojee nag daa di taal dëkk ba daa di génn loolu nag mi ngi dëppoo ci atum 587 avant la naissance de Jésus-Christ maanaam juróomi téeméer ak juróom ñetti fukk ak juróom-ñaar lu jiitu juddug yonente Yàlla Isaa waaye nag maanaam mbirum comme buñ doon wax maanaam loolu nag moo nekkoon li nga xamante mooy sababu su saahir si maanaam bu ñu xoolee ci wàllum comme bu dee ci li nga xamante ni borom xam-xam yi jot nañoo leeral li waral suñu borom indi Buxtu Nasar ci waa Qudus maanaam ci waa Israël ba yahudi ba mu xeex ak ñoom maanaam weddi gi nga xamante yahudi doon nañ ko weddi suñu borom ndax kat kenn ku nekk ci ñun xam na ni suñu borom dafa yebal ay yonent ci ñoom waaye mujj gi
dañoo demoon bay tàmbali di soofantal yónneen boo xam ne suñu borom doon na ko yónni yonente yi ci ñoom ndax mujjoon nañ doon rey si yonente yi yàlla doon yebal ci ñoom ndax jotoon nañoo rey ki nga xamante mooy Yaxya ku mel ne Zakariya ñoom ñoo ko faat waaye tamit mujj tamit ñoo xamante ay nabiyu lañ maanaam ñoo xamante suñu borom da leen a dee waaye jotu leen a yónni mujj gi pour ñuy laaya biir waa dëkk ba mujj gi ñoom tamit dañ leen doon rey di leen toroxal di leen weddi di leen bundu xataal loolee nag waraloon ba suñ borom xaw leen a mere bëgg leen a yeddaat bëgg leen a tegaat ci ak njub bëgg leen a tegaat ci aw yoon moo waraloon wax nañ ni ci la yebalee buur boobu ñuy tuddee buxtu nasar wax nañ ni nag ñaari dugg yam fa dugg maanaam xeex bi mu njëkk a xeex ak ñoom bàyyi leen beneen bi mu ñëw xeexaat ak ñoom daal di toj seen dëkk ya daal di taal dëkk ba jël soxna ya yóbbu Baabel xale yi mu yóbbu leen góor ña fa nekkoon doon fa ay mag mu daal di leen di rey wax nañu loolu alxuraan jot na koo junj bi yonente bi yàlla di nettali yonente bi sallallahu alayhi wasallam waa banu Israël seeni xew-xew jot na koo junj ci suratu Isra ndax ñenn ci borom xam-xam yi nee nañ yàlla junj na xew-xew bi ci suratu Isra waaw jot na ko faa junj ci aaya 3 boo demee incha allah di nga ko fa dégg suñ borom di ko fa junj ba yenn borom xam-xam yi ak borom ñi nga xamante ñooy mu arixu ni di ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllum xam-xamu histoire ñoom nee nañ suñ borom ñoom la doon junj ci aaya boobu nga xamante moom lay wax baada auzu billahi min alsheytan irrajim bismillahi arrahmani irrahim wa qadayna ila bani israila fi lkitabi la tufsidunna fi l ardi marratayni wala taaluwunna uluwan kabira fa ida jaa wacdu ulahuma bacatna calaykum cibadan lana uli ba'sin sadidin فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا صدق الله العظيم wax nañ ni suñ borom subhanahu wa taala ci aaya bu tedd bi aaya bu màgg bi ñoom la doon léebu di ko wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni ko kat man yàlla dogaloon naa ci ñi nga xamante ni mooy waa banu Israil jamono ji nga xamante ni ñoo ngi doon weddi seen weddi yu métti yooyu xamal naa leen kat ni leen seen beew gi ngeen beew di ngeen ko beew ñaari yoon bi nga xamante beewoon nañ beew googu noonu di ak yëkkati googu nga xamante suñu borom yëkkati woon na leen ko bañ dem ba yëg seen bopp bay rey seen yonente yi ak leen di toroxal ci leen suñu borom daa di boole koo xamante ni nag mooy ñëw daa di ñëw xeex ak ñoom xeex bu njëkk bi nag moom laa la doon wax moo amoon ci atum juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar ci at moomu la xeexoon ak ñoom xeex bu njëkk bi waaye wax naa la xeex boobu nii la kat bi mu ko xeex ak ñoom ki nga xamante mooy buur ba Yaxya ci la ko rey ak ñenn ca ñoom daal di dem ñu nangu continuer di joxe li nga xamante mooy impôt ndax ci la leen noté waaye ca ñaareelu dugg ga nag moom mooy atum juróomi téeméer ak juróom-ñetti fukk ak juróom-ñaar ci la xeexaat ak ñoom xeex boobu nga xamante mooy xeex bu tàng bi taal dëkk ba toroxal leen rey góor ña jël jigéen ñi ak xale yu ndaw ya jàpp leen ay jaam yóbbu fa nga xamante mooy Baabel loolu nag li ko waraloon lépp daara lu dul rek wedd gi nga xamante bi wedd nañ ko moo tax suñu borom naan bi nga xamante loolu am na ci laa yebal suñu jaam biñ ko yebalee nag moom da doon borom kàttan ju rëy ba mu ñëwee nag ci la daal di jaxasee dëkk ba taal néeg ya te loolu nag maanaam jëf la joo maanaam ak kii la goo xamante maanaam suñu borom tëkk goo xamante tëkk woon na leen ko ba def leen ko loolu nag moo waral suñu borom daal di delloowaat buum ca boy ga defaat leen noonu ba mu leen ko defaatee nag xam na loolu ba mu leen dabee ci lañ daal di door a yeewu daal di continuer nekk nag door a continuer ci yoon wi nga xamante suñu borom bëgg na ko loolee tamit moo waral suñu borom di leen wax naan bu ngeen rafetalee seen bopp ngeen rafetal waaye na leen ledd bu ñaawee tamit àllaaxira mi ngi leen di xaar foofu moom digg naa fa maanaam tëkku naa leen fa tëkku yoo xamante bu ngeen fa ñëwee mbugal mu gën a raw li nga xamante ni boole woon naag buur bi leen ko defoon dinaa leen ko fa mbugal kon nag moo waral suñu borom tëkku leen ndax ñoom kat kenn ku nekk xam na ni bàyyiwuñu woon ba ni fa Buxtu Nasar jugee sax teewul dañoo continuer ci noonu ku ñëw tamit ñuy jëflante ak yow noonu donte ni gëmoon nañ waaye mujj gi tamit dañ ci doon boole yoo xamante ni maanaam xawoon naa yéeme
kon loolee mooy xew-xew bi nga xamante ni jotoon naa dox ci diggante Buxtu Nasar ak ñi nga xamante ñooy yahudi bi nga xamante ni Buxtu Nasar xawoon na leen toroxal xawoon na leen bundu xatal ci weddu gu réy googu nga xamante weddi woon nañ ko ndax ñoom kat Buxtu Nasar daa yem ak ñoom ndax moom dafa gëmul woon yàlla. amaana nag suñu borom dañuy wax ni soo ko weddee weddu gu metti dëkk bi yëpp àndandoo di def lu leen neex mu te ci duñ dañ ci li ñu nekk suñu borom day yebal buur bu mel ni ñoom ci buur bu mel ni ñoom rek foofee mu jiite leen di leen def loo xamante ni amaana duñ ko bëgg te du leen neex mu leen koy def loolee nag maanaam ay mbir la ci suñu borom pour rek jaama mi gën a xam ni moom mooy kenn moom kat moo yeyoo jaamu moom kat moo yeyoo kennal kon nag bu ko defee ñun ñëpp ñu maase xam ni kat l'histoire buñ la koy wax maanaam waxuñu la ko ngir dara waaye dañ la koy wax rek pour nga gën a mën a bàyyi xel la daloon ña ñu jiite woon bañ ñoo dalaat ñu gën a góorgóorlu suñu diggante ak suñu borom kon su ko defee ki nga xamante mooy Buxtu Nasar nag jot naa jamonoonteel ay yonente yu bari maanaam ay nabi yoo xamante ñu bari lañ ci biir ñooñu nga xamante suñu borom déyoon na leen ay secret waaye jotul woon na yónni ci biir banu Israël maanaam ci biir yahudi ci ñi ca jiitu benn nabi bu doon wuyoo ci turu Irmiya kenn la woon ci ñi nga xamante ndaw yi suñu borom lañ woon ci biir waa Israël keneen ki ci topp muy Daniyal moom tamit kenn la woon ci ndaw yi suñu borom yi keneen ki di ko ñetteel moom moo tuddoon Uzair mi nga xamante doon nañ leen junj ni leen ci xale yi nga xamante moom Seydina Uzair bokk na ci xale yi nga xamante ni Buxtu Nasar di buur boobu nga xamante mooy buur bi weddoon suñu borom jàppoon na xale yooyu ci waa banu Israël ba yóbbu leen fi nga xamante mooy Babel. kon mbokk yi loolu mooy ci tënk ñaareelu partie bi nga xamante jotoon nañ leen ko indil ci ki nga xamante mooy ci ki nga xamante mooy Buxtu Nasar mi nga xamante buur la woon doon buur bu weddi boromam ci jamonoom kon kooku mooy Buxtu Nasar wasalaamun ala man ittabaal huda